mbokk yi soppay Ilaf TV assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi am mbégte ñëw ak yéen tey ngir ñu ànd barkeelu ci way wi nga xamee ne bokk na ci way yi nga xamee ne moom la cheikhna mawlana cheikh al islam الشيخ إبراهيم نياس رضي الله عنه رضا خالدا مخلدا moom la mujj way yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ci junje nag ne moom day mission mat na waaye itam di tàggoo di wane ne li ko fi dese ngir mu dem fekki ji boromam tabaraka wa taala lu néew la muy waxtaanu xol boo xamee ne fees na lool ak sopp rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñu ànd teewlu ko insha allah. léegi rek ma yegg ci sama docteur yéen sama feebar yi mbaa yéen a ngi may dégg tey jii lay dajeeg suñu royuwaay ñun ñëpp te mooy kii ramu jaam yi ëllëg. te man day saa yu ma agsee ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lépp lu ma bëggoon danaa ko am comme ni ma ko yaakaari woon. Muhammadu xayrul aalamiin wasiilati ataaka xadiimun daari'un yatashaffa'u. yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yow gën ci mbindeef yow sama jokkuwaay maa ngi lay yëgal ne sa bëkk néeg ñëw na di aji toroxlu di sakku ku ko rammu. la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah muhammadu rasulullah la ilaha illallah muhammadu rasulullah la ilaha illallah muhammadu rasulullah أتيت بسري ثم أهلي وإلتي ذراعا وحول الهاشمي أتجمع. ñëw naa ànd ak sama rakk ak sama soxna ak samay doom ñu ngi nii di gaawantu ngir dajaloo ci sa keppaar. وخلفي جموع ينتمون لحزبكم لهم التشفيع أجمع أجمع. bàyyi naa nag ci sama gannaaw ay mbooloo yoo xam ne ci sa kuréel la ñu bokk ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp yàlla sa ram mu yóbbuwaale leen. أيا نفس أدركت الأماني فهذه مرابع خير الناس والنور يسطع. yow sama bakkan am nga li nga bëggoon ndax yaa ngi nii ci dëkku gën ji mbindeef leer yaa ngi nii di baawaan. ki nga bëggoon am nga ko te mooy ñëw ba ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam teg say bagaas fas yéene dëkk ak moom kon bàyyil jooyi te far say rangoñ. وما بال هذا الشوق والشمل جامع ولا الحبل موصول فما الوصل يمنع. waa ana lan moo waral nammeel gu metti gi ginnaaw bi nga xam ne yàlla dajale na leen jokkale sa buumu cofeel ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te kenn mënatu ko dindi.
kay bu ñu ma foto woon si xaqiqa duñu gis lu dul jëmmi ka nga xam ne moom la sopp te di ko bégee ki nga xam ne moo def ci man Ibrahima ma sopp yonent bi kenn rekk la duma ko utal moroom te duma ko boole ak dara soppe boobu mooy ki yàlla tànn muy gën ci mbindeef mooy Ahmadu mooy dundal sama ruux si moom la sama xol di amee taraxlu ak ragal yàlla man daal boof naa ci buntu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te képp ku sàkku sama lorange man day féete woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xamante ne moo am solo te am njariñ dem naa Makka dox Safa ak Marwa dem naa Muna dem Muzdalifa waaye fu ma si jublu maa ngi gis leeru rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam muy melxati dem naa sa xunta ma ñuy wax Hiraa muy fa nga xam ne fa la alquran jëkk wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem barab ba ñuy wax Muhassab yonent bi daa fa faral di dal waaye gisuma kenn ku ma àndal ci sama yoon woowale kudul ki nga xamante ne mooy gindi jaam yi mooy ki nga xamante ne moom lay bégge sallallahu alayhi wa sallam yow Muhammad yow Abdullah yow Ahmad yow mi nga xam ne yaa tëj yonent yi alayhimu salaatu wassalaam maa ngi lay xamal ne sopp gi ma la sopp moo may tax a suur moo may tax a regg yal na yàlla wàcce xéewalam ci yow mi nga xam ne yow la yàlla wóolu yaay dimbali lislaam sax ci sant sa boroom di bëggal képp ku def lu baax di xupp képp kuy def lu bon yaa far kéefër yow mi nga xam ne yaay ki gën a taaru yow waa Makka bi yow mi ñépp wóolu yow sama soppe sama sukkandokuwaay maa ngi lay yëgal ne amul kenn ku may xer ci moom ku dul yow mi nga xamante ne yow la yàlla yabal ngir nga jubal jaam yi yow mi nga xam ne yaa dajale mboolem yiw yi yaay weeru waayu
ñaan nga jokkale sama bu mu jofel ci yow téyel ma ko ba du ma sa dagg عليك صلاة الله ثم السلام فإن فؤادي عندك الدهر أجمع yal na yàlla dolli la xéewal ak mucc maa ngi lay feddalil ne jox naa la sama xol sama giiru dund عليك صلاة الله ثم السلام فعيش بدون الحب فيك مضيع yal na yàlla dolli la xéewal ak mucc man day xam naa ne dund bu àndul ak bëgg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam sànku na عليك صلاة الله ثم السلام لقاء كحسب الدين للقلب موجع yal na yàlla dolli la xéewal ak mucc waay waay ndeke lu metti la ci xol toog ak sa soppe nga yëg ne jotaay ba dafa gaaw ba mel ni cofu picc ويوم كألف من سنين أعد قصيرا فما نفسي بذلك تفعل bés bii day toll na ni junni at waaye gàtt na ci man lool ndax duma masa doyal ci jotaayu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam عليك صلاة الله ثم السلام على رحمة السلام yal na yàlla dolli la xéewal ak mucc waaye ginnaaw siyaare naa la bu pare maa ngi lay tàggu ngir dellu si ñàkk pexe waaye gënaluma عليك صلاة الله ثم السلام والبعد هذا كله سوف أرجع yal na yàlla dolli la xéewal ak mucc te sax ginnaaw li am ni yëpp su ma ñibbee est-ce que danaa dellu si ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam عليك صلاة الله ثم السلام مدى الدهر دين المصطفى القرم يرفع yal na yàlla dolli la xéewal ak mucc xam naa ne day sama giiru dund def naa ko ngir yëkkati diinay sanga bu tedd bi muy al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam عليك صلاة الله ثم السلام مقامك محمود لدى الحشر تشفع yal na yàlla dolli la xéewal ak mucc keroog bés bu ñépp daje yow la yàllay may daraja bi gën a kawe muy almaqaam al mahmud ngay rammu jaam yi yal nañu ci yàlla boole لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله